combat bi moom dina mujjee am est-ce que bëre ji dina am kon. bu boobaa bëre du am te it ñoom dañoo war a jël exemple ci coalition bii nga xam ni moo nekk fin de cycle di Benno Bokk Yaakaar ñaata at la ñu ànd. wax nga dëgg de. ñaata at la ñu ànd. gérer di gouverner. kon ñoom dañoo war a joxante loxo créer leneen loo xam ne nii lii exemple la ci. Bougane am na lu ko yàlla may. keneen am na lu ko yàlla may keneen ngeen génne seeni xam-xam seeni compétence seeni idée jaay ko sénégalais yi gën leen ko bëgg jox leen ngeen doxal bopp réew mi système bi fi nekk soppeeku ñeneen ñu daawul def politique te gis ni politique moo xaw a tardé réew mi ñu jox leen ngeen doxal boobaa nag coalition lay doon ñi ko jiite ñi ci ëpp ay ndaw la ñuy nokk ñoo xam ni réew mi la ñu jiital ko seen bopp surtout parce que kenn ku nekk ci ñoom loolu ngay woote. askan wi loolu lay xaar ci ñoom it. non kenn ku ne loolu ngay woote askan wi toll loolu lay xaar ci yow. léegi nag li El Hadj waxoon kenn ku ci ne bal baa ngi say camp ku ci bëgg a dee politiquement xaru politiquement. fi ñu toll nii lu ndaw a ci des. yéeme na. waaw ne ko yéeme na ku ci jàppale waa ji xaru de. waaw. waa ji ñu forcé boppam di ku ko jàppale moom yaa ngi sa bopp bàmmeel. suñu changement lañ bëgg. te jamono dañoo toog ci l'art de gérer la cité. waaye ñun Sénégal ñun ñoo dul conseillé ñu ñuy forcé Amadou Ba. waa ji de xanaa ñu dëkkuñu Sénégal. waa ji de laay li koy folli am na ci loo xam ne mi ngi ci biiram. waaw waaw. ci biiram frustré yi d'accordul te ñemewuñ koo fësal ak a bari. waaye gëwuma leen Baye Moussa ndax ñoom ñëpp intérêt leen jiital. dañuy affiché industrie yi. soi-disant frustré yooyu. gëwuma leen. yow nga foog ni yow candidat wu pré-Macky yi yëpp dañu maa convaincre. ay Boun Dionne nag ay Aly Ngouille Ndiaye ak ay Mame Boye Diao ak ay Idrissa Seck non convaincre luñu ma de jusqu'à preuve du contraire loolu man dong la concerné ça n'engage que moi. man gëwuma seen candidature opposition. man loolu nag man dong la concerné. waxuma du ñu ay opposant de waxuma contre ñu Amadou Ba de mais dama ni man en tant que sénégalais. di observer ci wàllu politique amu ci kenn ku ma sa candidature convaincre. loolu nag mooy liberté bi nga xam ne minimum am naa ko. ci ni bu ñu bëggee changement du kenn ci candidature yooyu dañuy jël teg la ci kaw Amadou Ba. loolu moom sañ naa ko. waaw moom Khalifa 24 heures la ñu indil tey. moom it dañuy dem ci 24 heures moom it li mu xëy ak ñun bokk na ci mbirum marito ñaan bi nga xam ni mënul comprendre ba tey lan moo tax nekkul ci fichier yi te mu nekk koo xam nag yàgg na voté waaye tamit ñu dem ci action gouvernementale ci diir gi nga xam ne président Macky Sall daan na koy def ci magistère am mu mel ni nag dafa bëgg inventaire bilan social waaye it kii di Birahim Seck forum civil la mu daal di xamle le temps bi wala temps bi nga xam ne ñu ngi koy def di attaques yi nga xam ni moom mooy Babacar Fall loolee nag war nañu mën a laaj Cour des comptes mu publier rapport pour 2018 ak 2022 Hadj Mansour kon ni mu ko waxee rek est-ce que nekkul li nga xamante ne moom moo gën a am solo que di attaquer ki nga xam ni amaana ci logique la nekk. président Macky Sall veut l'inventaire de son bilan social. Monsieur le président dundu lekk ak naan ak dëkkuwaay ak jàng ak faju ak bëgg tukki ak sa man-man muy pouvoir d'achat yokku Sénégal bu nekk mën naa defal boppam bilan 2012 ak léegi. seetaan naa benn public reportage bu jàll TFM pour ñu wane réalisation président Macky Sall ci laa soog a comprendre benn leçon bu ma doon jàngandoog El Hadj Ahmed Aïdara ñu àndandoo 2010 ba 2022 12 ans. 12 ans. jiitu woon na ko ñu àndandoo 5 ans RFM mais dafa ma doon wax boo xamante ni bii ci public reportage yooyu laa ko comprendre muy sénégalais dafa am jikkoy jinax biiram daa gaaw a fees. ci laa ko soog a comprendre. dëggantaan sénégalais dafa am biiru jinax non jikkoy jinax biiram daa gaaw a fees. ci laa ko soog a comprendre. mami benn forage bu nguur tabax te yow sénégalais bi nga mën cee tabax ñett bu ko nguur dee glorifié woo mooy ñi jiite nguur ga respecté wu ñu peuple bi. mami boo xamee Sénégal li muy amee ndox ci OMVS waaw
ak ndox li ko Sénégal di jaay fii nga xam ni bu ñu waxee bilan social dese nañ ñoo faale. mami Sénégal bokk na ci réew yi gën a cher ndox bokk na ci réew yi ëpp ndox bokk na ci réew yi seen nappe phréatique gën a jigee bokk na ci réew yi gën a neex leen ndox mais mooy réew bi gën a ñàkk ndox nañ ko boole seen bilan social. Sénégal dong mooy réew boo xam ni boo fa tabaxee benn forage château d'eau bu am capacité quelques 1000 litres d'eau cube d'eau ñu koy glorifié woo Sénégal dong la tabax équivalent su 100 kilomètres de route di nekk fierté ci nguur. Sénégal rek ñooy jël tabax benn hôpital di ko comptabiliser ci seen bilan dañu war a toll ci réew boo xam ne soxlawuñu bilan wu nguur dañu war di def sans ñuy comptabiliser ñoom li ñuy def parce que bu ñu ko defee seen devoir la bu ñu ko deful seen devoir la. dama jàng ci docteur Bamba Diagne mu ni boo joxee sa jabar 200 000 ni ko toggal ma benn palaatu ceeb képp ci ndum mu toggal la benn palaatu ceeb nga toog di ko lekk mu naan la sama ceeb bi neex na maa saf loxo dalaa yàpp parce que 100 000 francs ëpp na ci benn palaatu ceeb. ça dépend sa doy. gars yi liggéeyuñu. te fàtte xamuñu ni liggéeyuñu. gars yi dañu jiite askan wu ndóol wu amul ndox. su ma gisee ñuy glorifier woo ay forage yu ñu tabax di interroger ñu foogul woon ni daañu ubbi robinet ñu dëkk leen micro ci jamonoy émotion bi ñu wax loolu lu ñu xamul. bàyyi woon ñoo suñuy teen moo ñu gënal dañuy fayloo mètre cube d'eau 275 francs. xam nga waa CO ñaata la ñuy fayeeku mètre cube d'eau 275 francs. xam nga waa Aquatec xam nga waa Sen'Eau ndoxum Sénégal nekkul ci benn loxob doomu Sénégal dëkk bi yépp ñu soppi ko ay clinique pour détruire santé publique dëkk bi yépp ñu changé ko ay école privée pour éliminer école publique dëkk bi yépp ñu transformé ko ay espace privé pour xañ nit ñi espace public dëkk bi ñu bëgg privatiser lépp ci jamono yi askan wi gën a ndóole nga xam ni jaay leen mooy rey leen ñu ñuy imposer bilan lan bilan wu social bilan social bi nga xam ne Moussa Thiam boo doon am salaire 50 000 mun nga jënd terrain boo doon am salaire 50 000 mun nga commencer tabax kër xam naa bu baax li may wax man sama première année rajo Futur Média CDD laa amoon salaire 50 000 francs laa amoon ci laa jënd kër ci laa tabax ñaari néeg yi ma jëkk a dugg ak sama famille ci jamono jooju fayekul 50 000 ba xam di nga jënd terrain wala det laajal ñiy fayeeku 50 000 ba xam dinañu jënd terrain wala det fii ci Sénégal gi ñu nekk laajal ba xam ñoom bi ñuy falu fu ñu fekk tonne ciment ak fi ñu ko yóbbu tey fu ñu fekk tonne fer ak fi ñu ko indi tey Baye Moussa même ferraille bi sax même fer fii ci Sénégal dañu ni Sénégalais bi du ko exploité boo ko dajalee yow ferrailleur bi da nga koy jaay ay étranger Baye Moussa Sénégal am na ñaata usine ciment ñett ak beneen bi ñuy tabax mu ñeent ñu gën a cher la réew yi ñuy taqat lool ciment Baye Moussa usines yi defar ciment mu tudd ko muy ciment de Sahel doxal ba daje ci ak benn liggéeykat dañu leen a torturer toroxal leen mitital leen di leen dàq di leen yóbbu retraite ci anam goo xam doo comprendre ñu ni patt noppi manque de rigueur dong la ñu gis ñu jàngal ko Sénégalais yi marché bu dara doxul bilan social bu béykat day bay gerteem ba noppi du am ku mu ko jaay Moussa Thiam ñëw na ko dinaa ko jënd 350 ñu ne ko marché noir la daaw am na ay gendarme yu teg loxo ay baykat yu doon jaay seen gerte marché noir lan mooy yoonu nguur ci ki bay gerteem dem di ko jaay ci marché ba même bu gisee ku ko fay téeméer. yoonam nekku ci. loolu mooy bilan social. Sénégal nga gis ñu bay soble ba noppi amuñu fu ñu ko jaay ñu gas ko di ko suul président war a jaar ci yoon boobu ñu sotti soble si ci wetu tali bi préfet joxe ndigal ñu arrêté ñu sotti soble si ci kaw tali bi parce que bëggul
ñu manifester pour wan président ni ko baykat yi nekk ci gox bi lii la ñuy souffrir en écoutant son discours ci fin d'année bi président de la République da ngay xam ni bu fekkee tu es positive kii il a volonté de faire et bëgg na def mais joxuñu ko la bonne information da ngay yëg ci kanamam ni kii bëgg naa def yéene na mais xamul fu muy commencé parce que joxuñu ko bonne information parce que man fu ma mën a yegg moom mënu faa yegg fi ma mën a dem ak li ma mën a gis moom mënu koo gis monsieur le président jigéen ñi doon xëy ci quai de pêche yi di waas jën di wàccaale 6 000 francs par jour quai de pêche yi nekk Sénégal yépp dañoo waw monsieur le président mareyeur da doon xëy buy wàcc dina fay 15 personnes kii yanu kii ranger kii peese kii aj ci oto bi kii glacé ñoom ñépp tey ay chômeurs lañ loolu mooy bilan social monsieur le président 12 ans après bi mu faloo suñu essence moo gën a cher bu Mali mooy bilan social monsieur le président 12 ans après bu Tabaski jotee bu ñu utewul xar Mauritanie utewuñu xar Mali dañuy am pénurie de mouton Sénégal dong ngay dégg expression boobu pénurie de mouton ci jamonoy Tabaski monsieur le président c'est-à-dire Sénégal booy xool dundinu askan wi Xalifa mu wóor la ni lii bu soppeekuwul démb laa doon wax ngeen di reetaan man naan leen Sénégalais yi dañoo yooy mal Gambien yi ñoo ñu ëpp Maliens yi ñoo ñu ëpp billaay reetaan lawul même xel ñoo ñu ko ëpp parce que ci nourriture ba la yaay yi sax nàmpalatuñu soo bu am calcium comme ni mu jaadoo parce que lekk gi la Baye Moussa c'est pas facile fii la ay nit di def ay manifestation ab xale dee ab ministre taxaw ni fele su gaal moo toj bopp bi mujjul fenn fii la ñu def ay manifestation xale dem julli ji jàkk ba ñu doo ko wal mu daanu mujjul fenn fii la ñu def ay manifestation nit liggéeyi woo jabaram ni ko maa ngi ñëw buntu këram ñu dóor ko bal mu daanu mujjul fenn loolu mooy bilan social monsieur le président bilan social da nga fekkoon Sénégal par exemple fukki nit yoo xam ne dañoo ndóol nga leen di jox ñetti weer yu nekk ku nekk juróomi junni 25 000 francs ca déwén jéeg ba ñetti at après ñun dooloon doonatuñu fukk waaye juróom fukk lañ nga jëlewaat li nga doon dimbalee ci 25 000 yóbbu ko ci 35 000 ndeysaan ci politique bu bëgg lu ma neex dama naan def naa effort parce que yokk naa li ma doon may nit ki ci 3 mois ñetti weer 35 000 jëlee naa ko 25 000 yóbbu ko 35 000 mais ñi ma doon may doon tolloon ci fukk damaa waroon su may def bilan Baye Moussa mu nekk juróom wala ñett mais léegi fukk laa doon may léegi juróom fukk lay may kon askan wi dañoo gën a ndóol loolu mooy bilan social Xalifa kenn mën koo jeexal voilà mu ngi doon Baye Moussa ndax wax li nga xamante ni peut-être moom mooy di attaqué wu toujours ci doomu aadama li ko gën a leer moom mooy fexe de telle sorte que leeral rapport yi nga xamante ni ñu ngi ko doon wax toujours 2018 2022 ba léegi nii yu ci bari sax yoo xamante ni leerul ndax loolu moom mooy prix moom. Xalifa Birahim Seck saa su waxee wala mu bind. dañuy gis dañ koy fénatal duñ ko tontu. bu seen naataango politique waxee. ñu dànkaafu taxaw jàkkaarloog moom di ko tontoon teg moom mais li muy wax bokkul ci benn parti politique société civile la bokk te it boroom xam-xam la te li muy wax da koy junj di ko teg fu leer ku koy wedd da ngay génn ay chiffres wala nàngam foofu la ñuy xaar suñu kilifa yi Xalifa te moo di ni rapport yi ñi koy def ay magistrat lañ dañ leen di fay argent contribuable bu sénégalais yi ñuy diiñ fils di liggéey am xam-xam rapport yi ñuy liggéey kañ koy jébbal rapport yi warul niil ndax ñooñu ay fonctionnaire lañ yoo xam ni xaalisu askan wi ñu leen di liggéeyal la ñuy liggéeyal askan wi dafa war a répercuter wu askan wi santé ni ka ma càmbaral ay rapport ci ay gestion la mu càmbarkat ay la yéwén lañ ko fay jar na ko mais rapport yi warul niil conc yi ñu ciy teg lañ war a teggi bu su ko teggiwul jamono ji dina mas a teggeeku
faaw mu am suivi. faaw mu génn mënta ñàkk. ndax am na loo xam ne du lekku. ak lay doon. waaye nag Covid taxawaa na te 1000 milliards rees ak. bilan social vie élage lim nii léegi souffrance bi ci Sénégalais yi di dund ak jooju. ak jooju am na ñoo xam am na loo xam ni ku leen ko teg. psychologiquement boo tëddee doo nelaw. même bu la dara dalul nag bu lépp di nekkal ci kaw nit ñi di la gis sa tout nickel. yow boo tëddee sa conscience doo tranquille. waaye nag Covid mi ngi taxaw laa wax de te bilan Covid ba léegi leeragul. man ñun ñëpp li ma la wax sànq laay waxaat. nañu nekk cas communautaire. voté rek. xam nga gis nga Covid. foofa na maa ngi koy nuyu bu baax a baax. bu sàccee bi. mami boo yëree boo ko toppoon di nga xam yow ndax sañ nañu Covid bu demoon bay rey Sénégal yëpp ñoom ñu taxawaat jàkkaarloog ak Sénégal yi di leen ko waxaat.